asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar live maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar mbégte la saa su nekk jàkkaarloog yéen tey nag ma am mbégte toog ak suñu pap wala suñu maam muy Becaye Mbaye ñu jàpp ni nag tey lu ñu war a waxtaanee dina bari lool ndax nag mbokk yi xam ngeen ni jamono ji làmb daal dina yëngu ndax Modou Lo ak Boy Niang ñoom ñaar ñi ngi war a janoo ni ki le 1er janvier waaye ki nga xamante ni moom mooy Reug-Reug ak Bombardier ñoom itam le 24 décembre bi la nga xamante ni ci la ñu nekk alors ak yeneen làmb yu nga xam ne fas yéene nañ koo décortiquer dama koy nuyu bu baax sant ko gërëm ko waaye jéggul la ndax sonal naa la Père Becaye. maam ëpp na nag yow tamit nag ma papa wala tonton yooyu rek non bu ma sànni nag yow tamit Père nag maam jege na de. maam daan maa ma sët bu toll ni yow bu ma indil wax kon Père Becaye Père Becaye tonton Becaye ay Père sant yàlla waaw julli ci yonent bi di am mbégte Dakar live yaakaar naa maa ngi fi doog a wax de si wala non Dakar live fooxoon am na jamono ma ci waxtaan. d'accord waaw ñu baax di liggéey et puis ngeen di liggéey ci sport affaire u jeune waaw lu nu war a jàpp daal ci réew mi ndaxte tàggat yaram non seulement day faj waaye day indi ndam. day indi koppar. am na ay milliards yu ci génn ci yeneen discipline ci yeneeni réew waaye buñ ci jàppee ñu nit dinañ dem ba nga xamante ni ci sunu réew ci sunu yenn discipline yi dina dem ba yegg alal bu bari. d'accord boo xamante dina ci génn sant yàlla bisimilah. làmb mu mel ni am na avancement boo xam ne nemmeeku nañ ko ci ndax gis nañu léegi tubaab yi ñi ngi ñëw di ci investir tey loolu lan la mën a dolliwaat làmb. làmb dafa am fu gaa yi di dugg rek pay-per-view moo ko yàqoon pay-per-view ci réew mi moo ko yàq parce que nee nañu amuñu sponsor ñu ne nañu wuti pay-per-view pour ñu gagner ci de l'argent di nga ci am xaalis mais discipline bi day gën a impopulaire. boo gisee 2 ans yi mujj yëpp ñuy wax impopularité làmb pay-per-view la du leneen bu dee Sénégal bu dimanche mënunoo toog seeni kër di seetaan làmb tolloogunu ba ñëpp mën a fay niveau de vie bi tolloogul foofu nangu naa ko ñu dem ba nga xam ne kuy seetaan làmb da ngay fay. ànd naa ci mais c'est pas le moment. moment bii dañoo nekk ci moment wu promotion moment wu defar mais buñ bëggee di defar di bëggal nit ñi ba pare bëgg leen a fayeekuloo am na ñoo xamante ni ñu ngi toog ci niveau yoo xam ne mënu sax manipuler naka la ñuy dugalee seen carte seen code dañ ci am ay problème am na ci ñoo xam ne ña nga ba extérieur nekk en Europe wala feneen mais dañuy am problème mu sax dugal seeni code ba tax dañuy dem ba sikk opérateur bi ni wala arnaqué na ma fekk na arnaqué wu la. waaw parce que dañ naan dugal naa ba pare. dugal te gisuma dara voilà. léegi nag loolu moo ko doon yàq léegi dem nañu ba les promoteurs ñu leen di gërëm ndaxte ay bailleurs de fonds lañu ñoom ñooy dem wuti ñëw dugal ci biir làmb te vraiment muy njariñ dem nañ ba ñoom seen bopp ñu comprendre loolu ni léegi kon donc ce qu'on va faire mooy au niveau national ñu maye ko. extérieur ñu jaay ko. mais gis nga même boo ko dee jaay y a des pays yoo xamante ne ni ñi ngi ay système yoo xam ne ñoom dañuy seetaan te duñu fay dara. aux États-Unis pay-per-view yi ñu fi def yëpp gars yi dañ koo seetaan foofu te ñoom fayuñu dara parce que am nañu yeneen feneen fu nu war a mën a jaar. ay américains ñoo fa nekk bon yeneen pays di nga ci am xaalis vraiment en Europe en Afrique fii sous région bi yooyu yëpp baax na mais bu nu mënee fexe daal ba nii ñuy def nii ñu gërëm leen ci sant leen ci. promoteurs yi ñu encouragé leen ay jàmbaar lañu. dëgg la. mbër yi cher nañu xaalis bi ñu leen di fay cher na mais promoteurs yi du tee ñu ñëw tëgg làmb am na ci ñoo xam ne dañuy perte te doon la ko wax am na ci ñoo xam ne amuñu ci lu dul organisation bi ak succès bi ak bégalaate bi mais pour nga gagné ci lu tax ñu ne gagné nga yombul. loolu ñu ko mën mooy ñu tëgg les grands événements am ay sponsors yu baax am ay partenaires. te sponsor du ñëpp ko mën a am. dëgg la loolu moo tax nag làmb bi il faut ñoom it ñu souple bi mooy vraiment ñu continuer di may population bi ñu mën di seetaan làmb chaque dimanche ñu toog seen kër seetaan làmb loolu moo ko yokkoon bi calaf bi amee yooyu yëpp nga daan dégg àll Gaston Petit Mbaye parce que Aziz Ndiaye yooyu yëpp liñ ko doon def mooy parce que booba nit ñaa ngi seetaan sponsor yi jóg nañu affaire bi doxoon na mais comme que demee na ni
nanu jéem a jàppale population bi Sénégal dafa laaj muy kontaan. chaque jour parce ñu que mer li fi passé stress dafa bari. Covid stress bi 19 bari na ñëw na bi fii. waaw gis nañu yeneen ak yeneen yu nga xam ne. politique fi bi jaar yenn manifestation yàq-yàq yi yooyu yëpp nag nit ñi attanuñ ko nag. quand même dëgg la nag ñu bëgg a dund nag. nañ leen may loolu ñu dunde ko. ci kaw loolu état war na ci gën a mën a dugal loxoom gëdd sponsor yi ñu war a ñëw quand même. parce que ku mel ni Orange tamit nekk opérateur bi gën a mag ci réew bu Sénégal te gis nañu ni dafa croiser ay loxoom te normalement état bi war na ko gëdd ngir mu mën a ñëw jàpp ci làmb. waaw am na ci réew yoo xamante ne xam nga nag dañ leen a may jërëjëf xam nga les grandes sociétés là xamuma contrat yu ñu signé ak l'état. waaw ba samp fi souvent ñoom it dañuy am seen liberté de travailler. ñoom ñoo xam nan la ñuy toje seen bopp kaña. mais de toute façon état bi waroon na def une société bu ñëw di samp au Sénégal ñu ne ñun kat dañoo am ay ndaw. ñii dañuy basket ñii dañuy football ñii dañuy handball ñii dañuy bëre. il faut nag nga ci discipline yooyu nga jël si benn pourcentage de communication bi ngay def nga jox leen ko. kon bu boobaa football bi basket bi lépp ay dox. parce que société bu ci nekk bu ci ñëwee dugal ci. moo xam ci équipe bu ne nga jox ko benn société mu gérer ko. en Europe loolu moo fa am. boo gisee stade ya di fees tribune ya fees neex am ambiance c'est parce que dañoo am ay moyens. liggéey la boo xamante ne ni yaakaar naa ni il faut ñu taxaw ci. ba état bi mën cee jàpp maa ngi dégg le ministre mu ne championnat lamb pour CNG gérer ko CNG daa am xaalis bu mu gérer championnat lamb. nekk fa. mais non ñun tolluwuñu waxu ay championnat non ñun li ñuy wax mooy naka la ñuy def ba jeunes yi ñu ubbi leen parce que lamb c'est privé. lamb ay promoteurs ñoo ñëw dugal seen xaalis état bi est-ce que mën na jël bu boobaa est-ce que état bi mën na jël 1 milliard 2 milliards dugal ko ci biir CNG jox leen ko ni leen dem leen ngeen liggéey créer leen seen championnat bu dee loolu bu dee état mën na loolu. nan def loolu. mais bu dee état mënul loolu. privé yi rek ñoo fi nekk. CNG li mu mën a organiser mooy drapeau chef de l'État ay tournois de Dakar CEDEAO yooyu ñuy UEMOA xaw ma CEDEAO yooyu ñuy faral di organiser. kese la CNG mën a organiser. parce que dooleem foofu la toll. li ci des c'est les promoteurs privés ñoo ci dugal seen xaalis. te promoteurs privés yi championnat bi nu mën a def mooy CLAF. créer 5 lutteurs fii 5 fii. boole leen def ko mais sinon championnat de lutte au Sénégal et puis benn amuñu fédération loolu fédération moo ko mën a doxal manquement yi ci nekk pour loolu ñu yegg fa dafa bari loolu waaw dafa bari mais loolu je ne pense pas pour le moment ñu war ko def nanu xool ñoom nan leen di def ba mën a soutenir làmb par li nga wax ay sponsor ak yooyu affaire bi suqaliku ñu doog a xalaat leneen. d'accord am na solo bu baax a baax dañuy dugg nag ci làmb directement ñëw ci làmb ji nga xam ne moo fi mujj muy diggante ki nga xamante ni moom mooy Diène Diouf dinañ ñëw ci Laurent incha allah mais dañuy dem ci Diène Kaïré ak Zarko ñoom ñaar seen làmb di mu demee def nañu face à face def nañu open press ku ci nekk wax sa morom làmb ji fi mu teeree quand même làmb jooju muy diggante Zarko ak Diène Kaïré ban jàngat nga ci def. man damaa bañ a wax ni xamoon naa ko. waaye njortoon naa ko ndax damaa xam ay qualité Zarko xam ay qualité Diène Kaïré ñoom ñaar ñëpp sama kanam la ñu bëree. d'accord te actuellement nii fi ñu toll Zarko moo mën Diène Kaïré. waaw. ci naka. audace bi kii Zarko am et puis indi làmb. waaw indi làmb et puis. keroog gis naa policiers yi ndeysaan dañu bëgg sécurité rek fu Zarko taxaw ñu taxaw fa. fu Diène Kaïré taxaw ñoom seen yoon parce que pour yaakaar naa ni Zarko moo am xadar moo am. Zarko day sóob rek dafa taw yu muy def yëpp. moo ko tey da doon nappee. donc il fallait mu indi loolu buy bëri loolu lay indi. d'accord du ko nëbb loolu lay indi lu mu la sonalee harcelé la mais c'est ça. pour yóbbu sa fit. mais man fekke naa fi ay mbër yu meloon noonu. d'accord ñoo xam ne bu ñu duggee fu la romb cokkaas la tooñ la perturbé la. d'accord mais loolu affaire u làmb la. mais et puis ni Diène Kaïré waroon a mën a bëree ba daan ji Zarko. du taxaw foofu jàkkaarloog moom di léewtoo. indi yar bu mat sëkk tamit non dafa waroon a ñëw def ay déplacement latéral. waaw def déplacement latéral di dóor. sonal ko cokkaas dóor dem voilà foofu il faut Zarko am nu mu ñëwee bu mbàmmee. waaw. bu Babacar bi wax na ko nee na Zarko bu mbàmbul
gisuma fan la ko Diène Kaïré di daane te mbambul te pour mu mbamb il faut Diène Kaïré cokkaas ko taw déplacé cokkaas dem déplacé mais mu bëgg a bëree noonu mu doon bëree parce que loolu mbër bu nekk ak ngay bëree moom loolu la ñu nemmeeku Diène indi ko keroog indiwul maanaam bëri bu ànd ak xeex moom léewtoo la ñu gën a nemmeeku ci làmb ji nga xam ne mi ngi ko doon def ak Zarko ci bëree la ko bëgg a daane te dàq koo bëre waaw ndax ko bëre parce que Zarko mbër la bu mën bëre mais mën mbapat aussi Zarko bi mu ñëwaatee ba léegi day daan dëgg la bi mu jógee Espagne parce que Zarko wax naa ko bi muy dem dafay def ay erreur nangu ko daa wër ndomba Sa Thiès xool ba Sa Thiès wëlbati ko daan ko Siteu jekk woon na ko daanoon na ko muy xool ba affaire ba rëcc ko guy gi bàyyi ma ñoon fàqat na ko mu sëppil ñaari tànkam mais moo daan bi passé moo bàyyi ma ñoon mais moom ak guy gi tamit dafa nelaw guy gi daan ko regret yooyu nag la tukkee d'accord et puis Zarko dafa nekkoon li ko taateel bokk dafa nekkoon rock énergie ci ñum Modou Lo lu mu fay def ba mu fa demee fa mu dem di daanoo bi ko Sa Thiès daanee laa taxaw ci télé bi man sama yoon newu ci may wax sama xalaat laa ko ne dama lu Grand Yoff nga samp fa écurie ànd ak waa Grand Yoff ñooy say mbokk ñooy say dëkk nan lay bëggee ñee duñ la ni bëggee dëgg la parce que dañ lay protéger ñee dañ lay protéger xool tey Grand Yoff ñoom ñëpp de ñu ngi ci ginnaaw Zarko di ko jàppale bu stade bi ñooy ñu fees jël indi public bu toogoon Rock Énergie du ko am déedéet mais heureusement nag dégg na ma semaine bi ma ko waxee ci semaine bi la Zarko takkaay bagaasam dem Grand Yoff xool li mu manqué doole ko Zarko mbër la boo xam boo ko critiqué non il est très sportif bokkul ak mbër yoo xam boo leen critiqué ñu ne danga leen a bañ ni ma bañee yooyu ni mu fi bare waaw man lay bañ a gis c'est important mais heureusement il a compris mais ñu encouragé Diène parce que Diène bu mu yaakaar ne loolu ko dal noonu mooy fin carrière de non papaam indi na foofu ay bànneex yu dul jeex ay ñëw na fa ay jours yoo xam ne 8 heures mu tëdd il faut mu comprendre loolu làmb la da ngay daan tey bu subaa ñu daan la léegi nag Diène na xool keneen ku mu bëreel ci xale yaa ngi fi du jeex mbër yaa ngi fi léegi l'essentiel mooy na am promoteur bu ko tëgg rek Zarko nag moom normalement dafa signé contrat ba pare moom ak ñaa bu ndaw mais sinon mënoon na am lu gën a rëy loolu bu ko signé wul woon looloo tax nag teel a jël ñaari combat wóor te itam moom ci boppam làmbam dafa ubbeeku moom Zarko jamono moo tax ma ne la nag bu jëlul woon ñaa bu ndaw tey jii ñu ngi koy wax digganteem ak Lac de Guiers ñu ngi koy wax digganteem ak keneen ak keneen ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fii d'accord mais combat boobu aussi combat la boo xamante ni du yomb parce que ñaa bu ndaw jamono ji dafa nekk ci état te bu yàggul jóge na Maroc mooy li ma léegi erreur yi noonu léegi xamul ñaa bu ndaw kumpale ci moom parce que ñaa bu ndaw suivre na kook bàyyi ma ñoon suivre kook Ada Fass suivre kook Diène jàng na lu bari am expérience am na expérience nangu naa entraîné léegi bu ko ñaanalu ma ko bu ko jaan bu ndaw daanee lim fi bëri lim fi am yëpp yelwaan bu këpp la te moom ci këppkatu yelwaan la na moytu ñu këpp ñu fayu ñu këpp yelwaanam ndaxte fi ñu toll vraiment il est au top mën na bëree mais loolu mooy neexal làmb nag parce que ñëpp ndax ñaa bu ndaw mën na ko mënu ko ndax Zarko dina traversé booy yëpp looloo tax làmb ji neex. d'accord alors beneen làmb joo xam ne jàpp naa ne ñu bëri am nañ ci mbetteel muy diggante Laurent ak Moustapha Gueye ndax mag bu doon bëri ak xale la ñenn ñi ne peut-être que jeunesse am mënoon na tax mu am victoire kii ni mu nekk mag peut-être mënoon na tax ba peut-être du am kàttan mën a jàkkaarloog xale mbetteel boobu sénégalais am ci. détermination ak moral mën naa may nit lu ne. waaw. Tafa Gueye du doole du lala xel mu neex ci làmb la am déterminé boo gisee ni mu bëree keroog. détermination la bëree. ñëw taxaw arbitre bi sifflé moom moo doon attaqué. waaw xam nga mënoon naa taxaw Laurent da doon arrière. Laurent moo doon arrière Laurent ñemewu ma wax daanu na ñaari yoon. mais rëppel na ñaari yoon. ah bon waaw dafa jëkk rëppel ci saako yu jógaat dégg naa moom sax nee na daanu na ñaari yoon. d'accord waaw mais. ñoom xamuñu Moustapha Gueye ñoom dama yaakaar. ab mag la bu dese ay ngelajoom de. Moustapha Gueye dàq bëri ci làmb ji. ma di la koy ku ko dàq bëri nekku fi. amul doole mag la mais bi mu ciy toll vraiment ay technique ay daan na fi ay jëlu yoo xam ne ku ma ko waxoon ni mën nga koo daan nit ma weddi ko ay jëlu yu rëy
mbër la de ñi ko xam gisoo keroog succès bi mu am ci làmb ji parce que ñi ko xam ñëpp xam na ne Laurent combat piège la. combat Moustapha Gueye xale bu ci ñëw nag yaakaar ne da ngay ñëw rek taxañ ko mën na nekk nag nga ñëw daan ko. waaye nag nga ñëw rek taxañ koo yóbbu loolu moom. lu jafe la du yomb nag. d'accord du yomb dégg naa moom ak Bou Siteu la ñu boole. Bou Siteu bu yeboo ko préparé de. boo yaakaaree ne da ngay ñëw rek taxañ grand bi dafa tey dafa entraîné. moom Moustapha Gueye. moom Moustapha Gueye numéro 2. da Moustapha léegi dafa entraîné. oui. dafa entraîné et puis man koy encouragé waaw li mu dolli mooy ku yebu ñaanal ko dafa def lu rafet. écurie bi Mbaye Gueye Tigre de Fass yore woon. muy les Tigres. Moustapha gis na ni amatul entraîneur mu dem fa comme que mi ngi dëkk léegi boor mbaaw yooyu mu dem fa yor écurie bi di entraîné ndoo ak xale yi entraînement boobu muy entraîné ak salle bi mu yore moo tax mu am tuuti force bu ko booyee xeeb et puis loolu dafa rafet vraiment héritage yu Mbaye Gueye boobu mu jël def na lu rafet man dama ko ci ñaanal yàlla na ko ci yàlla jàppale vraiment loolu dafa rafet daal parce que Tigre de Fass bu jógee mbaaw ñoom Tafa amul temps mi ngi Dakar munul chaque ngoon mu dem foofu entraîner leen. day metti mais comme que Tafa Gueye numéro 2 ma nga foofa te moom it am Tafa la. te xam na sport yàgg na ci ñoom war na ko mën a yore kon ñu ngi koy encourager bu baax. daal à part félicitation bi ma ko félicité ci victoire. ndam li mu am ci kaw Laurent. beneen Laurent nag moom baax na ci moom. moom lan la war a doole. non Laurent baax na ci moom. ah bon waaw dafa am défaite yu baax. waaw te Laurent mi ngi soog am défaite ci Moustapha Gueye. dafa am défaite yu baax défaite yu lay defaraat. xam nga boo ñëwee rek daan bés boo daanoo sa carrière day jeex waaw teel a daanu dafa baax ci mbër day teel a daanu Yékini bi mu daanoo rek la carrière am jeex waaw dafa daanu rek daanuwaat làmb ji jeex. dëgg la Balla Gaye ko daanoon ak Lac de Guiers numéro 2. waaw ñoo ko tegalee daan ko. ñu ne ñaari xale yi Géejawaay ñoo ko jëlee ci làmb ji. jamono jooju voilà mi ngi noonu loolu nag bu doon teeloon na daanu. waaw day miin daanu mais danaa wax miinuma daanu xamuma daanu. moo tax boo xamul loo xamul boo ci duggee rek mën na laa indil musiba. d'accord Laurent lan la war a dolliwaat ci boppam. Laurent dara na entraîné ji dañ koo daan kese nag amul benn problème. d'accord non dafa daan koo daan rek mais bi daf ko bett parce que. voilà daanoo rek dafa jàpp gémmiñ bi. waaw dafa jàpp gémmiñ paa bii moo may daan. waaw voilà léegi jàng na adduna lépp njàng la école la. dina ko permettre mu jàngaat buy bëriwaat. xam ne léegi amul pas amul ndawaa ñëpp am doole ñëpp mën a bëree. loolu dina ko sauver man dama koy encourager rek man gisuma dara lu mu war a changer na entraîner rek dem bëri ji. d'accord c'est important alors ñu ñëw ci beneen combat boo xamante ni jàpp naa ni ki nga xam ne jël na ñaari yoon roi des arènes ak ki nga xam ne dafa dajeeg Sa Thiès daan ko muy diggante Bombardier ak Reug Reug muy làmb ji nga xam ne li ci des bëreetul ni ki le 24 décembre bi ñu dëgmal. combat la boo xamante ni jàpp naa ni combat bu neex la parce que ñaar ñi koy bëree miin nañu làmb te itam xam nañu bés yu mag. combat yu neex la. waaw Reug Reug Bombardier dunoo xaw a niroo te duñ benn. Bombardier bi muy dugg ci làmb bu nekk xale bu ndaw nii mu toll woon. Bombardier musul changé. kon musul am changement ci boppam. Bombardier ba mu duggee ci làmb ba léegi catuwuma la. ba mu duggee làmb ba léegi nii la toll. d'accord waaw ku yebu et puis am na hygiène de vie bu baax. comprendre am na hygiène de vie bu baax. nangu na entraîner. et puis ñi mu fi doon bëree ndool ñëpp bàyyi noonu bëree. peut-être Eumeu Sène laa ci gis. koo xam ne ba léegi mi ngi fi ñi mu fi fekkoon parce que Eumeu Sène moo Bombardier daanaka sorewuñu ci làmb. waaw mais sinon ñi si des ñëpp moo leen ci jiitu. Eumeu Sène Gris Bordeaux tamit sorewul carrément ak Bombardier bi muy bëree petit combat yooyu Bombardier moom it ñu ngi doog a dugg ci làmb sorewul. bon Bombardier boobu ba léegi muy def ay jaloore di am des hauts et des bas mais bi muy nekk roi des arènes xale la à 22 ans xaw ma 23 ans yooyu ci la nekk roi des arènes. daan Tyson te booba daan Tyson mi ngi mel ni kenn mësu koo gis booba Tyson icône la doon star changé ci làmb indi yeneen yu bees indi fecc bu bees indi solin bu bees indi doxalin bu bees nekk leader nekk ci kaw am ñu ko bëgg ay borom doole bëgg ko
am ñaanu làmb Bombardier ñëw daan ko ci jamono jooju Bombardier itam loolu bokk na ci lu yàq tuuti ci làmbam waaw xam nga nekk xale ñëw daan ki man ñëpp nekk roi des arènes da ngay yaakaar ne sa làmb egg nga pour yow yëg nga te boobu yaa ngi doog commencé la même chose moo dal Gris Bordeaux keroog bi mu daanee Bombardier la làmbam yàqu la yaakaaroon ne egg na mu fo làmb ja foofa nag la yàqule li ci des yu ci bëri mu am ci ay defet ama seen daan ko fi Yékini daan ko fi moom ay defet yoo xamante ni baaxul woon ci moom loolu bokkoon na ci lu ko yàqal ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ci wàllu làmb la loolu moo tax teel a bëri teel a am ndam baax na baaxul parce que des fois mu aj la niveau boo xam ne eggagoo fa waaw loolu moo leen neex mais champion la am na expérience nekk na ñaari yoon roi des arènes daan na ñaari boy yi gën a lëgle ci réew mi muy Balla Gaye ak Modou Lo waaw et puis fi mu échec moom it du moom dong moo fa échec mooy Eumeu Sène buy bëreeg Bombardier bëre lay indi dama doon seetaan démb seen combat ci Bantamba mu xool combat bi mujj arène nationale ni ko Eumeu Sène daane nga xam ne di bëre la daal te ki muy bëreel mbër la am na expérience léegi tukki na te tukki dafa am solo dëgg la moom Bombardier yàgg naa tukki dafa am solo ci mbër mu ndaw moo defar Zarko te Reug mi ngi ci am ay ouverture di am ay réew di gis ay yeneen xeetu technique bu bëre bu yemul rek ci song na ko yenu na ko mi ngi gis yeneen ci MMA parce que dafay dolli expérience ci boppam et puis ci wàllu arts martiaux gis nga bërki démb décoration bi ñu ko décoré loolu yëpp dollee la ci mbër moo tax na lucide waaw moom it na lucide bu mu yaakaar ne yegg na def nànk bëre bu normal def na ci lu traditionnel lu doy waar am ci ay ndam yu baax a baax nee na xam ne que muy bëreel màggetu jinne la ni Moustapha Gueye def Laurent bu caaxaanee combat am noonu la ko Bombardier di def maanaam mbetteel te moom ci defet la jóge te tegale ñaari defet ci Reug baaxul ci moom ci làmb kon làmb bi làmbam mais na xam ne moom mooy jëli victoire Bombardier du ko defal dara bon lu mu koy defal kon bomb dafay ñëw taxaw Bombardier moom mu diriger dina ko xaar rek tuuti bu ko gisul mu bañ a yàkkamti def comme Balla Gaye ak Boy Niang numéro 2 ni Balla Gaye yàkkamtee woon combat bi non Balla Gaye yàkkamtiwul maninam la def Balla Gaye du xaar kenn su ma la xaaree tuuti ñëw non Balla Gaye bu la xaaree bu léewtoo dina tàllal loxo bi rek ni la nii boo ñëwul mu ñëw d'accord Bombardier tamit bu arbitre bi sifflé dalay kot ci làmb ji foo taxaw mu taxaw fa waaw tëj fépp bu ko neexee nag mu ñëw taxaw xaar la bu boobaa nag moom mooy débrouiller xool naka lay daanee mais li gën a wóor mooy essayer ko cokkaas mu def ay erreur mu mën ko cee daan moom mooy xale moom Reug moom moo war a dem mais est-ce que tamit dem bi du danger si moom danger la du danger am na expérience léegi mën naa bëre Reug mën na bëre loolu warul te doon danger ci moom mën na bëre d'accord war na jóg songu waaw war na jóg songu parce que c'est vrai que Bombardier ëpp ko doole da ko ëpp maas rek mais Bombardier ëppul doole Reug d'accord waaw ëpp ko doole na xool rek naka lay bëree mais est-ce que tey combat boobu maanaam juumloo ko du moo koy jeexal ndax Bombardier boo ko juumloowul doo ko daan mais loolu laa leer il faut mu xool ci ay erreur am mu bàyyi ko mbir mi di ko cokkaas mooy li ñu doon sant Diène Kaïré waaw loolu la waroon def di cokkaas daw latéralement génn dóor génn bëreloo ko wet bëreloo ko jëm ko kii ak loolu Zarko day xunn te mu mbàmm ni may waxee bëri nag c'est parce que c'est mes fils waaw man amu ci lu ma lay nëbbal daal non dama lay wax li nga xam ne moo fi nekk daal d'accord waaw samay waay la nu daal waaw tey boo doon ñaax Bombardier ci côté mobilisation lan nga koy wax loolu Bombardier ba mu commencé bëri ba léegi nii la mel waa Mbour ñoo dul jóg def 50 car indi
Kaolack bu Tyson daan bëree kaar yi da te ngay mu ngi gis bëre ni mu jógee mbër bu am mbooloo moom Reug Reug. Reug ñiy bëgg li traditionnel yëpp dinañ ñëw bëre seetaan si caaroy ko géej dañuy génn. mi ngi noonu indi ay kaar. c'est important. moo tax heureusement làmb ja la ca topp ci ay combat ñooñu dañuy mobiliser ndaxte bébé Diène day mobiliser te ama neex te ngay lay jóge normalement daana mobiliser xaw ma nag léegi ndax gëj naa bëre et puis ak yeneen combat yi ñu ci toftal combat bu neex la grand contre petit lan doon kaas temps yeel yëpp na grand yi bël jël xel grand yi jël nañ booy yi grand yi moom léegi dafa mel ni ubbi nañ làmb ji parce que ñi ngi jël loolu moo gën a xam nga bu ñu fi nekkoon diñu topp ci ay Balla Gaye Eumeu Sène Balla Gaye Modou Lo Bombardier Eumeu Sène mais ba kañ waaw làmb ba kañ fenn kon làmb du bouger te boobaa xale yi duñu am ku leen may chance non danoo jóg ni leen bu leen nu sonal bu leen nu sonal ay Balla Gaye Modou Lo yi ban kii du léegi peut-être mu neexaat d'accord mais du mais moment fi dooleet moment bi moment bu grand contre petit la kon gis nga Balla Gaye ak Siteu combat boobu gis nga ko pourquoi pas Siteu na réglé li muy fayeeku 100 millions dafa bari na wàññi buy wàññi tuuti rek di jël combat bi mu jël combat bi waaw te combat bu nar a neex la bu dee taxaw na incha allah combat bu ñaari mbër lañ yoo xam ne dañuy bëri te dañoo am ginnaaw day neex ambiance la waxuma la bëre ba mais ambiance ba xumb ba ak tension bi mun a àndal tension du dara kat supporters yi ñooy ñàngal rek dara day neex ambiance lamb loolu la soxla coow waaw lamb ak looloo Siteu doo booy bëre moom ci coow ngay yendu ci ngay fanaan parce que chaque jour mu créé benn coow boo xamante ne après ci wax la moment yooyu yëpp moom la ñuy wax voilà d'accord c'est important alors ngir ñu dem ci le 1er janvier bi nga xamante ni li ci des bareetul muy combat royal dañuy ñëw ci Gris Bordeaux Père Becaye nga nekk ku yàgg ci làmb xam aussi mbër yi te carrière bu ne fekk la fi mbër yu bëree bëri jàpp naa ni boo décortiquer kenn du weddi ba mbër ñu jiñ ko jamono yi ñu génn moom ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux jiñ ko sàcc mu nekk mbetteel ci sénégalais tey boo doon am kàddu yooyu wax ci Gris Bordeaux loolu nga xam ne jiñ nañ ko ci bëgguma cee wax li ma cee wax Gris Bordeaux maa ngi moom jokkoo nañu wax nañu ko ci d'accord waxtaan nañu plus de 30 minutes ñu wax ci problème bi dama koy masawu ndax nit ku siiw la bu ko loolu dalee coow li day bari bu baax mais am na bu doon ci làmb nga ma laaj ci Gris ak loo ma ci laaj dama la koy wax moom xam na ma sama yoon newu ci kon ma wax waaye nag bu dee nag problème mu coow la yoo xam bokkul ak làmb dara problème privé la na ko réglé d'accord waaw na ko réglé nan ma baal daal foofu duma ci mën a intervenir d'accord Gris sama fils la sama gain la sama xarit la maanaam comme tous les lutteurs bu nu amee yeneeni problème extra làmb sama yoon du ci ne mais bu nu amee mbir moo xam ne ci làmb la nekk bu doon mbir mi ci biir làmb la ne kon ma joxe ci sama xalaat. d'accord mais boo amoon kàddu seede yooyu wax rek ci loolu. ci Gris Gris Bordeaux tey niru na la ku mel noonu kuy jël alal boo xam ne moom daal xam naa ne nandite la. d'accord comprendre nga noonu laa koy woowee nandite la. nandite waaw. d'accord ku war a am xel mu neex daal. loolu laa xam ci moom. waaye xawma ci moom nag yenn yoo xamante ni vraiment day yàq sport. d'accord mais yii nag day am ay coow moom nit ku ne da ngay am coow. rawatina boo et puis yàlla moo mel noonu ay mbiram. nga toog rek doo dégg dara toujours c'est bon rek yow ni ma la bëggee yow ni nga ma neexee yow na nga na mais bis nag yàlla dana naa bon moom mii sax daa commencé indi xaar ma teg ko coow teg la coow loo xamante ne ni moo xam ni wax la ko moo xam ni jiiñ la ko moo xam nga def ko moo xam defoo ko yàlla dugal la ci natt yoo xamante ne ni nga gestu na nga xalaataat ko moom day bëgg di fi ne moom rek moo doon am problème waaw d'accord mais ñeneen ñi ñëpp ñi si des dañuy am problème yonent bi sax yàlla dafa daan teg ay problème yoo xamante ni bu nu ko tegoon ñun ñu découragé te mun nañ la yow la gën a bëgg lu leer voilà d'accord mais tey coow loolu ndax gisoo ni tey mën na indi benn empêchement ci carrière am rawatina làmb ji nga xam ne moo la dox ci digganteem ak Ama Baldé ndax depuis mu am ak léegi génnul première sortie bi mi nga xamante ni war na ko def est-ce que du indi ay empêchement ci moom waaye bu ma dugal ci problème mu boobu waaye léegi Alburax jënd na combat Gris Bordeaux Ama Baldé Alburax moo koy tëgg mois de mai la koy tëgg
fii ak mois de mai Gris Bordeaux am na encadrement am na ñu am xel ñu ko dend ak moom nañ ko xelal naka la war a communiquer nañ ko xelal sa première sortie naka la koy doxale ñeneen ñi ay xaritam ak ñu mel ne man ak ñooñu yokk ñeneen ak ñeneen ci laaj ñu wax la seen xalaat. D'accord. waaye pour di revenir daal ci problème boobu ndax dina ko yàqal ak du ko yàqal. na dem mu seet kook waa écurie ñu ñëw ci Ama Baldé mu nar a jàkkaarloo ak Gris Bordeaux. Ama jóge ci défaite bu metti ndax Pikine mën naa ne presque dañoo jëloon seen yaakaar wékku ko ci Ama Baldé jàpp ni roi des arènes bi moo ko fay indi mu jóge ci défaite war a jàkkaarloog weer yi ñu jëm ku mel ni Gris Bordeaux te Gris ku nekk xam na ni dafay xeex te aussi kuy taxaw aussi di bëre la Ama Baldé tey boo amoon loo koy wax ci lu muy dolliwaat rawatina wér gu yaramam rawatina poids bi nga xam ne indi woon na ko ci digganteem ak Modou Lo. wér gu yaramam. mooy première wér gu yaramam balaa dugg ci ay combat na dem mu faju ji physiquement mu ne fi santé mu ne fi waaw bu ko defee li ci des diggu kafe la borom a koy suukalal boppam naan kenn dàq koo bëri ama kenn dàq koo bëri kenn ëpp ko fit kenn ëpp ko jom kenn gënu ko bëgg te xam ne li dekk ci ginnaawam na dem mu faju ji bu dee daa feebar mu faju ji entraîné ji waajal boppam être sérieux xam ni am na lu ko Falaye Baldé bàyyilu ko fa kenn moom la ko fa bàyyil mu jóg liggéey pour jot ci loolu. waaw. Balla Gaye ba mu demee ñu daan ko daanaat ka dafa ne maa ngi gàddaay. waaw. ba mu demee toog ay ñeenti at dafa dellu si waat son premier combat da koo daan Ama Baldé Balla Gaye nawleem la wujjëm la. waaw wujjëm la booy ànd ak nit muy def lu baax sa wujj la. ci lu baax ku góorgóorlu ci mbokkama bu lees musaana jiitu Falaye topp ci ginnaaw wala Falaye ak Fodé ñooy jiitu lees topp seen ginnaaw ñu yóbbu ko arène kon nag góorgóorlu taxawaat et puis entourage chaque jour ñu ne koo wax mu ne entourage ba baaxul waaye entourage bi na baax. waaw c'est important na baax ñu koy wutal ay combat parce que mi ngi tardé. waaw parce que Ama mbër la boo xamante ni maanaam xaw na late ci bëtu ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Pikine gis nañu ba combat bi des une semaine Ama danga koy fekk mu toog ak ñi nga xamante ni ñooy ay. ànd loolu la xam est-ce que loolu baax na ci. waaw loolu la xam loolu la xam waa koñ bi. waaw waa koñ bi loolu la Ama xam. toog ak ñoom di lekk ak ñoom kaf ak ñoom waa koñ bi xam nga dafa am ay yaru Grand Dakar yooyu Fass. waaw Pikine ñaari sali yooyu. ñoom loolu la ñu xam ambiance boobu moo leen dundal waa koñ bi quoi. d'accord waaw waa koñ bi nag mais des fois mu baax des fois du baax des fois da nga fay bàyyi waa koñ bi nag. d'accord Tyson dafa bëreeg Mor Fadam en Gambie ci guddi gi ma dem fi waa bul faale dal ma ñëw fekk ñëpp toog ma ne ana Tyson ñu ne mi ngi nelaw ma ne ban nelaw heure bii ñu ne ma Tyson bi mu ñëwee dafa sangu waxtaan tuuti dugg ci biir ba nga tëdd di nelaw. nga loolu qualité yooyu. dafa war ci gaa yëpp toog ci buntu kër gi ana Ama ñu ne Ama tëdd na dafa neex. Falaye Baldé mos nañ koo laaj est-ce que Ama il est sérieux quoi ñun waa Batama mu ne Ama 10 heures couché ma ne ko yow paa yow xamoo Ama yow. waaw 10 heures couché wul. est-ce que mi ngi def loolu. yaa ngi dégg. loolu baayam waxoon nag loola nag ci la war a ne. mu delluwaat ci. waaw bu ñëpp toogee ci bopp koñ bi ma dem tëdd bu gaa yi nekkee ci benn néeg di ataaya ak di kii ma dem tëddi. noppalu récupérer sa xel baax sa lépp baax waaye boo toppee rythme bi ak ambiance bi. xel may saturé. non doo dem. c'est important. mbër mu ko ci def du dem. gisoo Modou Lo il est tellement professionnel. waaw looloo ko may li mu am. d'accord. Modou Lo Bombardier xoolal ma seen. waaw ma seen moo leen mag foofu. te kum ciy bëreel du ko ëpp doole xool li mu bëri contre Tapha Tine. waaw te ba muy bëri ñoom bëri wuñu. dëgg la voilà nit nag day réservé wu. d'accord te dafa am solo lool ci mbër quand même. alors dañuy dem nag ci làmbu le 1er janvier. daj dëpp gi boobu mooy làmb bi nga xamante ni jamono ji askan wi yëpp a ngi ciy wax ñëpp a ngi ciy àddu muy le 1er janvier làmb ji nar a dox ci diggante Modou Lo ak Boy Niang numéro 2 muy combat royal
ñaari xale nag di ko bëre te jot nañoo nemmeeku Modou Lo ci làmb ji nga xamante ni ci la jóge li nga xam ne jot na ko faa def tey boo ma doon décortiquer seen face à face bi nga xam ne jot nañ koo def ban jàngat nga ci am. avant face à face bi sax ñoom ñaar. fii nu yegg si daf ma bettul. ah bon non non. lu tax. da boobu ma déglu ca commencement ba ñuy bëree ñoom ñaar ku ci nekk ba ngay doog a dugg ci làmb am na lu ma ca waxoon loolu la yàlla dëggal tey waxoon naa leen ni Modou Lo il faut ngeen suivre que dina egg ci làmb fu jaaxal doomu aadama yi te booba xale la benn combat ñaari combat ma wax leen loolu ci Modou Lo te loolu ma leen waxoon moo am. dem ba ni leen dafa xarañ googu la xale yi jël tey def ko seen way. tuddee ko xarañ loo. tuddee ko xarañ loo damaa xamoon ni dina yegg fii bëggoon na nag amoon na détermination boo xamante ni fugg boo xam ne ci biir làmb mbër mu ko am mën nga cee sori et puis il est sérieux waaw mu bëree ba et puis mu dem ba ci biir au fur et à mesure muy bëree muy am envie di gën a bëgg làmb ji. waaw di gis li ci ne. d'accord la woykat ba ni woon sagar taalaa lay jógal mbir feeñ na. ñamal seet boo ko musee di nga tàqamtiku. ñamal seet waaw ñamal seet. Modou Lo ñamaat seet. bi mu daanee Issa Pouye nag moo xam ni léegi léegi mën naa am lu ne. ci la ni saraax dugg nag dëgg la dajeeg Balla Gaye mu daan ko mais moom it mu daan ki daan Balla Gaye. muy Eumeu Sène. waaw mu xam ni bokk na ñu jox ko Lac de Guiers ñu match nul mu gagné ko par avertissement. ñu jox ko Gris Bordeaux mu match nul gagné ko encore gagnéwaat ko def parcours extraordinaire. mbër mu am expérience. ba pare ñëw ba tey jii moroomam yi mu nekk noonu ci làmb ji ku ko ci ëpp doole nekkatu ci ñoom ñëpp kenn ëpp ko ci doole. kenn gënu ko ci lucide. ba pare set macha allah ñëw taxaw kooku da nga ko war a bàyyi xel ba pare mu même bu dee ni léegi changé na mystiquement Modou Lo bu musaan bëree ba pare day for gàllaaj yi. dafa bàyyi am naa film bi yëpp man li may xam naa ko. d'accord di for léegi dootu ko takk. kon donc y a un changement de mentalité bu dugg ci moom diine la lan la diine gi am na ci. et puis li ci des sportif parce que kaay ma yëgal la de ñaan lul baax na ñaan ci làmb baax na waaye am doole dara dàqu. mooy premier boo ñaan loo ta amoo doole dañ lay daan de xam nga ni man mii de boo ma ngemboon nag gàllaaj yu garaaw yooyu jox ma Modou Lo wala nga jox ma bom sax bom. waaw. combat bu doy waar lay doon. combat bu doy waar rek lay doon. da nga fi indi problème rek. affaire bi du affaire u gàllaaj affaire bi affaire u entraînement ba wow koŋ. dindi graisse. jindi lépp. ñu taxaw mën a bëre. waaw loolu ba pare nag nga dem ñaan lu ji nag. d'accord nga dem ñaan lu ji. mais Modou Lo gars yi dañu wax ni léegi ibaadu la dafa dugg tey peut-être foo xamante ni bokk fa woon mu nekk ibaadu. peut-être Modou Lo ngi ñaan lu de ibaadu ak bañ a ibaadu Modou Lo mooy dugg ci làmb ji noonu xanaa Modou Lo moom day xaru. mi ngi ñaanloo. d'accord. waaw waaye moom Modou Lo li mu ñaanlu sax amaa ñaanlu ko. wax na ko parce que nee na li mu waroon a sangoo lépp peut-être ci biir stade beeg yooyu këram la ko mais wax na dëgg jarul indi ci géew bi. entraîné na ba woo ko xool ko amoo foo ko jàpp. gisoo téere bu mu takk. mais yëpp sangoo na ko. ñëw taxaw yor benn bitéelam def ci zam-zamam di naan. mais est-ce que foofu amul leneen lu mu wanewaat ci làmb. li muy wanewaat rek Modou da doon joxe exemple ne rek du gàllaaj kese daan. gàllaaj ak entraîné mooy daan li Ama Baldé def ci gàllaaj Modou Lo def na 4000 am ba pare ñëw taxaw foofu ni cooc taxaw mel ni laalu ko mu ñëw mu daan ko. dëgg la. est-ce que ni ko Modou Lo daane gàllaaj la. déedéet doole la ko woon. loolu gàllaaj la. déedéet ndax lu mat 21 coups xaw ma lu ko ëpp. waaye yow la dama ko ne dóor loolu te et puis Modou def lu mu Modou da daan bëree jikko. bi muy bëree Bombardier jikko la ko Bombardier daane. ñëw taxaw ne du ma arrière du ma génn saako yi du ma nangam Balla Gaye noonu la ko daanee. dem arène fële amitié. bu ko waree génn saako yi pour ñu indiwaat ko mu bañ di ñëklu. parce que da doon rëy. dafa rëy di arrière. waaw léegi nag rëyatul Ama Baldé mu ndaw mii mu ndaw laa koy tuddee ndax moo gën a nekk kii daa arrière. waaw dafa dem ba comprendre léegi yi ma fi doon def amul waaw yow xaaral kii bu ma kii damay arrière nax ko mais dafa arrière jël élan dal ci kaw
am ndam. mais loolu la ko nit ñi doon wax ca Balla Gaye del arrière bu Balla di ñëw nga xool ci ay erreur am daan ko del arrière avec Bombardier bu arrière oon daan Bombardier. dëgg la. mais boobu am na doole joo xamante ne ni. moom attaque rek la doon gis. mais mu ne day yenu Bombardier. ak Bombardier ni mu toll macha allah. nit kii day caaxaan waay. te avant ñuy dem nee naa ko booy France laa ko booy yow kii ngay bëreel yow xanaa yow da ngay xaru. mu ne ma yow xamoo dara quoi yow xaaral rek man dama koy daana man ko yow koy daan mais bi ñu ko daanee. bi mu ko sóoroo dugg xam nañ ne li ma ko doon wax. waaw parce que combat yooyu du combat yu Bombardier doon perte. bon ma yegg ak moom foofu mu doon champion tey jii nekk roi des arènes kenn xalaatul woon ni Modou Lo dina nekk roi des arènes. tey jii mu nekk roi des arènes ba pare conserver titre am dugg Pikine jaxase ko daan leen. mu doon motivation bu am solo ci digganteem ak Boy Niang à l'aise lay bëree. moom Modou Lo à l'aise lay bëree avec Boy Niang détermination am mental bu baax relax bi muy bëree Ama maa ngi France. d'accord bi ma koy seet ma gis bu doxee ba càgg nii kii mi ngi ndax booy bi mi ngi defaru. parce que instant ba mi ngi def bataille mi ngi psychologique. def boo xamante ni cardio peut-être waaw. dëgg des fois mu taxaw entraîneur am ñëw defal nii yëngu boobu Ama ña ngi koy sotti ay bouteilles rek. Ama ci tuus bi sotti nañ ko lu mat 10 bouteilles nan gaa yi xoolaat tuusu Ama bi muy dugg ak Modou Lo ci tuus bi tuus sotti nañ ko fa 10 bouteilles Modou Lo ñu ngi ko doon sotti mooy seen butéel boobu ñu yore rek di ko sotti noonu. mais Ama da ngay jékki-jékki benn waay jóge fee rek yor butéelam ni la ko suy fu butéel bi jógee. waaw ku ne di sotti. moo daanoon Balla Gaye contre Bombardier. ca leen ma mere woon ba ma ne leen Bombardier daan na leen. waaw ndax li nga gisoon jamono jooju. mais yow man ma fekkee règlement bi. loolu mbër da koy bàyyi xel. bu ñëwee day relax ñëw daan la dem sa yoon. léegi nag xale bi muy bëril dafa am motivation moom tamit. Boy Niang. daan naa waa Pikine yëpp loolu mooy motivation. moom loolu mooy motivation daan na waa Pikine yëpp naka laay def ba fayul ko. te it mbër bu teey la. li ma gis ci Modou Lo laa gisoon ci moom. mbër la boo xam ne du yàkkam ci combat. déedéet. waaw. la ma gisoon ci Modou Lo ba muy commencé moom it loolu laa gisoon ci moom. attention sa gosse. il va faire feu. ngemb li la fekk ci kër gi c'est le fils de De Gaulle. et puis dafa am revanche bu mu bëgg a jël fi baayam yeggul ci làmb la bëgg a yegg te yegg na fa. baayam musta daan roi des arènes baayam des combats de deuxième catégorie la doon daan. peut-être bëri na ay grands combats c'est vrai mais yeggul ci niveau Boy Niang waaye la mu xamoon yëpp te mënu faa egg loolu lay jël jox doom ji. loolu chance su Boy Niang la. dëggoon li mu doon jàng ci làmb yëpp di bëree yëpp bëreelul woon boppam ki mu doon bëreel. yegg si na doom ji la doon bëreel. borom yegg si na. pour mën a am expérience bu mën a sotti. ci doom mu sotti ko yegg si na. yàlla dafa mën affaire de. léegi nag combat baa ngi noonu. ñoom ñaar gisoon naa leen moom it yegg si na fii te daan na benn roi des arènes. ndax dina deuxième wala du deuxième. d'accord loolu yëpp le premier mu leer. incha allah premier mais ndax Boy Niang du bëriwaale ak maanaam xel mu dalul est-ce que combat bi du ko bëri ci risque. ban risque la kay. ndax Modou Lo dafa dugg Pikine daan duggaat Pikine daan mu war a dajewaat ak moom di bëri tamit combat royal. waaw chance am la. chance bu Boy Niang la pour bëri combat royal. waaw Ama amoon na ko affaire bi échec na Boy Niang dal na ci Eumeu Sène laa ko jëlee. bi mu ko jëlee ci Eumeu Sène daan naa Ama Boy Niang fi ne. Boy Niang moom loolu chance am la. te Boy Niang dafa taxaw ne waa Pikine maa leen di fajal seen mer. voilà loolu tam dafa baax. mais chance am la moom it mu dem ba bëri roi des arènes te jot naa daan benn roi des arènes. waaw est-ce que mën naa daan ñaar loolu tamit c'est à voir. question le 1er janvier. loolu la ñuy ñaan de toute façon ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñaan ñëpp yàlla may leen jàmm. yàlla may leen wér may ko ñiy seetaan ak ñiy ñëw ñëpp ak ñi ñëwul ak ña ne seen kër ak réew mi yàlla def fi jàmm. benn fan la ci at mu bees. yàgg naa am de très grands combats yoo xam ne benn fan la ci weeru janvier. dëgg la ci at mu bees. Moustapha Gueye bëri na ci Mbaye Gueye bëri na ci Robert bëri na ci Robert 1er janvier 79 bu mu jumul ci la ko Papa Kane dóor mu daanu
nan ma baal doom yi baal leen ma. dëgg la ndax làmb ju yàgg la bu ngeen ko mënee jëndi ngeen jëndi ko ci la ko Papa Kane daan daal. waaw am na yeneen i combat premier lees bëri na fi ay 1er janvier jour bu baax la ci làmb. waaw l'essentiel mooy yàlla nañ ko bëree ci jàmm. te xoolal kaay ma wax la dimanche ci guddi wax coow li jeex. wala lundi. d'accord ana amaak Modou Lo déggati ko. déedéet ana Siteu ak Lac de Guiers foo ko dégg. romb na bu le premier mu jeex nañ fa dem yóbbu fa nag jàmm. vraiment feetu ndaw ñi la feetu jeunesse bi la feetu sport la. dëgg la ñu encourager le promoteur Becaye Mbaye parce que moom moo jël lenge bi actuellement di taxawu baayam. baayam yàlla may ko wér combat bi ñu bëre ko vraiment mu doon feetu Sénégal feetu sport mu doon ndamu ñëpp. li ñu def ci seen face à face bi muy diggante Modou Lo ak Boy Niang gis nañu buuxante bu xawoon a am ci seen diggante ñoom ñaar ba Modou Lo ne ko boo defaatoon li nga def ma defaat la li ma defoon. est-ce que loolu tamit du risque maanaam ci làmb ji. non du benn risque. làmb noonu la di moom mu amoon yu gënoon a garaaw yooyu ñoom dañoo ba ma xante rek am na kon dóor gémmiñ nga toj. am na ñoo xam ne dóor nañ leen fii ci dëkkante yi lu ne am na fi day xumbal combat bi rek. d'accord mais est-ce que Boy Niang tamit Modou Lo war na ko wax may ma jàll moom mu téye ko bu doon ci circulation bi la ñu ne. Costa Boy Niang moo tooñ. bu nu meetaree. ku nekk fa nga toog Boy Niang mu déplacé wu dem fekk ko fa mu toog bu doon constat te circulation. Modou Lo Boy Niang ko tooñ moo jóge fa mu toog dem fekk ko di ko intimidé. di ko jéem a napp yooyu te Modou Boy Niang mu ko may. waaw mais il faut mu won ko ni grand yow dara waaw dafa neex. dafa neex loolu luy jaay làmb la. waaw day jaay làmb ji rek. mais am na ñu wax ni moment boobu noonu Modou Lo natt na doole Boy Niang ba xam maanaam booy bi lan la nar a indi le premier. nattante la rek. kay bëmax na ku nekk xam nga la nga bëmax na mu toll. waaw ku nekk daal xam nga la mu bëmax. kon ci foofu ku nekk maanaam di nga xam sa morom li mu manqué la ak li mu am. yow it nga xool li nga manqué la dem dolli ko. waaw dina mais et puis bëmaxante sax xam bëmax moom ko équilibré wu bu la bëmaxee nga dem. bëmax du affaire bi du bëmax. parce que fekk kenn du may kenn di xulli ban lay bëmax. bu arbitre sifflé ko xool ban bëmax la sa affaire la fa ne mooy arbitre sifflé ñu léewtoo jàkkaarloo. waaw. d'accord xanaa ku taxaw ni zëm la nii ba ma. xanaa kenn dafa foog ba dem di taxaw ni zëm. Boy Niang boo ko doon bëree loolu le 1er janvier lan nga koy wax parce que mbër la boo xam ne day bëree wet. ilaahi illallah kon ñu ne say. ñu ne Père Becaye mi ngi wax secret yi. Becaye di wax benn secret xale yi ñoom Boy Niang mi nga xam ne burxaana nga fa. dégool Mansour Diop. ak coach Cheikh. léegi boole ko yeneen suuxlu maan yeneen pigi yëpp. ku mel ni Pape Sarr. Pape Sarr paa la Pape Sarr sax bokk ci paa la. waaw paa la ak kan Baba Diallo. Burxaan kii baaxum. waaye yow ñooñu dama leen a mën a xelal dara ci làmb surtout baaxum. waaw d'accord bu làmb jàkku nekk benn koy lay taxaw naan ko booy nangam naa soxlu maan la nu xam naa leen. en tout cas làmb ju nar a neex la làmb la boo xam ne mën na ubbiwaat làmb tey Boy Niang maanaam soo amoon loo koy dolliloo moment bii nii lan lay doon. parce que keroog gis nañu ku nekk état de forme bi nga indi ci. ñoom ñaar ñëpp pas Boy Niang. waaw ma jëkkee ci Boy Niang. waaw mu xam ni occasion ngi nii pour mu nekk roi des arènes. waaw mu xam li topp ci ginnaawam. buy dem mu xool waa koñ bi ni ñuy def waaw. mu xam ni roi des arènes depuis Eumeu Sène bi mu ko ñàkkee ba léegi duggaatu fa. te ki muy bëreel moo leen ko xañ. moo leen ko xañoon waaw. te sonal na leen. mu jàpp ci loolu motivation la. et puis mu xam ni am na ay ndawam ay moromam yu ne ci làmb ji dàqu leen a bëree te mosunoo bëree combat royal. boo ko yàlla mayee na xoolaat boppam. waaw. dolliwaat expérience. xam ki muy bëreel. xam ki muy bëreel mooy kan. parce que combat royal la du combat boo xamante ni peut-être combat bu ndaw la ndax combat bu mag la. combat bu mag la mu xam ni tamit ki muy bëreel dafa ñafe ba yegg si fii mu yegg si moom foofu mu jaar ki muy bëree moo jaar na fu gën a métti keroog bi muy bëri Paul Maurice. Paul Maurice def na Modou Lo loo xamante nii wala defante nan loo xam ne ku la ni woon Modou Lo dina génn ci boobu combat. nga weddi ko te dafa am ay combat yu bëri yu mu génn yoo xamante combat mag Eumeu Sène
keroog ba muy tegal 16 Eumeu Sène ku la ni woon Modou Lo dina ci génn nga wedd kon na xam ne ki muy bëreel du ñeexu ñebbe de. d'accord waaw kon faaw mu gën a dolliwaat respect bi. booy ndax Modou Lo ku ko respecté la Saalum daan wax dolli cere yokk ñeex. waaw bu yeboo mu xam ne moom it bu yeboo mu dolli cere yokk ñeex. ki muy daan ki muy bëreel neexu la daan ki muy bëreel neexu la daan. dëgg la respecté na làmb am na expérience. waaw d'accord loolu daal dugg génn bi Modou Lo di bëree est-ce que gis nga ni tey su ko bëree ak ku mel ni Boy Niang nga xam ne mbër la buy calculer est-ce que dina baax ci moom ni mu bëree contre Bombardier. Modou Lo ni mu bëree contre Bombardier. waaw bu ko bëree contre Boy Niang daal xam naa ni il est intelligent. ouais. il est patient. occasion wu daan la du ko raté. du raté occasion wu daan. waaw loolu xam naa ko ci moom. mais et puis mbër mu nekk na ngay bëreeg moom Bombardier Modou Lo na mu bëree ak ñeneen ñi du ko bëree ak Boy Niang. bu ñëwee dina indi leneen. parce que moom dafa bëri feem. mën naa dugg fu ne. supp jale ñoo péri ak lu ne da koy def ci biir làmb gis nga làmb bu njëkk ak Lac de Guiers. nam ca def. te bëri naa ngand yooyu yëpp. bëri naa ñoo xam ne Boy Niang bëriwul ak ñoom Boy Niang bëriwul ak Bombardier bëriwul ak Eumeu Sène te ñaar ñi ak Gris Bordeaux Lac de Guiers numéro 2 bi ci Boy Niang duggee gis nga kon na xam ne daal combat la soxna si. waaw Adja. c'est important Modou Lo bu daanee Boy Niang waa Pikine ñu baal ma mais jàngat la rek bu ñuy def. maanaam dafay teg 16 biir Pikine per Becaye te loolu xam nga nag waa Pikine dañoo xaw a métti dem nga wax rek ñu ne dafa farak yooyu mais bu daanee Boy Niang dafay teg 16 biir Pikine te waa Pikine loolu la ñuy bañ a dégg. waaw loolu dañ koy bañ dégg nii rek waaye du meruñu ci de waa Pikine meruñu ci loolu. d'accord pour bu ko nit waxee. ñun loolu waa Pikine dañoo sportif waa Pikine bokk nañu ci ñi gën a sportif ci làmb ji man de ci man bokk man de lu ma neex laa leen di wax. mais est-ce que sportif lañ parce que si contre Modou Lo ak Ama Baldé gis nañu xaajoo bi jotoon am seen diggante ci par. non loolu ci seen biir la. waaw mais pour nga daan ci nit muy kaas ak di ne rek di xuloog nit ñi. non man duma ko fa gis. d'accord Ama Baldé daan nañ ko ma dem ba buntu këram def fa plateau lu ne ma yekk ko. mais coow amul kenn waxul dara. te moment boobu yow rek yaa ko sañoon. non mais man ñoom samay. say doom dama leen di wax sama xalaat. et puis garaawul la ne yow père. Zarko amul lu ma ko dul wax. d'accord mais du ko sax lijjanti mais Pikine nag souvent nag man vraiment pour ma gis ne ñoom mere di kii ñoom si seen biir. danañ mën na noo xuloo mën na noo dox dara mais jotewunoo kenn dara. d'accord waaw. Bourguewal. waaw Bourguewal moom am na lu mu ci jot a dund ndax kàddu yi mu fi yëkkati woon waxoon lu mel ni certificat médical mi ngi bëgg a xeeñ ak analyse bi mu ci defoon. waaw boobu te dëgg la waxoon. ah bon waaw Ama Baldé bi muy bëree dafa bëri rek dafa bañoon a déposer certificat médical. d'accord pourquoi après combat bi mu déposer certificat médical feebar bi kañ la. dëgg la feebar bi yàgg na combat bi la. Bourguewal wax noonu dëgg loolu nag ñoo parce que danoo bañoon ko yàq combat bi. danoo Ama aussi bëggul yàq combat bi. te combat bu yàgg. non dafa yàgg il faut mu évacuer ko benn yoon. c'est pas parce que dafa blessure boobu moo tax Modou Lo daan ko de Modou Lo da koo mën daan ko. encore il faut loolu ñu préciser ko. mais Ama au moins amoon na lu nekkoon ci yaramam te loolu nekkoon ci yaram moo waral après combat bi pourquoi bëriwul ak Gris Bordeaux. oui parce que dañu wax après combat bi mu jeexee sax da doon soox pour génn stade. ñu noonu nag kon léegi bu mu mere Bourguewal ñooñu ay nitu jàmm lañu dañuy wax dëgg seen xalaat la ñuy wax presse bi fii booy yi ci bëri de am na ca ne peut-être des fois réseaux sociaux yi ñu wax ci lu ci ëpp quoi. mais au fond d'accord c'est ça. le 1er janvier boo doon wax ci côté yow mobilisation kon waaye jàmm yow pareegoo foofu la ñuy jaaree tàggoo Père Becaye ndax xam naa ne mujj ngaa sonn ndax jotaay bi dafa mujjee dama yàgg bari ay mais tey rendez-vous. boo doon lancer message ci côté supporters yi diggante Parcelles ak Pikine la waat lan lay doon. lu dul du ma leen wax dara réew maa ngi alkaati yaa ngi fi ku fi dekkoon ne ñu jàppale duma la 1.1 nekk fi di masaagi doy na. alkaati yaa ngi fi gendarme yaa ngi fi ñoo yor service d'ordre bi kii daa ñëw di bëri si demal nga seetaan bu làmb ji jeexee nga ñibbi boo fa defee leneen lu dul noonu ñoom baakar yi buñ la jàppee dañ lay jàpp dóor la ba ngay bëgg a dee yanu la dugal la ci oto yóbbu la bu dee déli nga def ñu tëj la ci kaso bi say morom yi dem continuer dem làmb Modou Lo
du fa xeex du fa xuloo bu paree le lundi ma ngay nekk ci ay soxlaam Boy Niang la même chose yow nag bu la jaralee nga jóge sa kër sa yaay nam la bëgg la nga bàyyi loolu yëpp dem ca làmb ja ni da ngay xeexal Modou Lo wala da ngay xeexal Boy Niang du ma leen wax dara sama yoon nekku ci nan dem bu ñu demee alkaati yaa nga fa ña nga fa jàmm am ci réew mi jàmm la nu bëgg jàmm waaw macha allah mi ngi noonu kon mbégte la woon Père Becaye bokk ak yow jotaay di la jéggaluwaat bu baax ci temps bi nga xam ni jël nañ ko waaye rawatina sonaloon naa la lool. waaw sonaloon nga ma ay weer mais lii la yàlla dogaloon. il fallait tey ñu def émission bi et puis ma lay encourager. merci di encourager waa Dakar Live di leen nuyu ñoom ñëpp. parce que gis naa li ñuy def ci sport bi. et puis ci réew mi en général. yal na leen yàlla taxaw. média yombul daal. média yombul mais c'est passionnant. neex na nag neex na vraiment neex na. metti na de. waaw mais metti waaw noonu la àdduna. lu neex il faut muy metti waaye boo bëggee lépp ñëw rek tegu ci yoon. day xaw a doy waar. oui c'est important. dégg nga. am na solo maa ngi leen di gërëm di leen sant di ñaanal réew mi di ñaanal sport bi xale yi nguur gi mu jàpp ci. jàppale xale yi. lu am solo yal na yàlla def ci réew mi jàmm. jërëjëf ñu bëree combat yi ñu taxaw sunu kanam yëpp. ci barke Yonent bi. incha allah jërëjëf. merci. ñu ngi lay sant. merci beaucoup di ko sant bu baax di ko jaajëfal Père Becaye Mbaye tey moom laa dalaloon ñu jàpp ne nag kàddu yi nga xam ne jot nañ koo sekk amal na leen solo bu baax a baax di ko remercier ci woyofte bi nga xam ne ànd na ko ak ñun ba tax ñu daal di amal jotaay bi bëri na yitte yoo xam ne itam war na koo doxi waaye nag daf ñu cee xajal kon ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla suñu borom yokk fan week wér wi sant leen yéen itam internet yi nga xam ne dañoo tàmmu Dakar Live di ko bàyyi xel ba tax na ay programme am dañ koy topp saa su nekk jox leen rendez-vous beneen yoon ci beneen daje bu may daje ak beneen daanaan wala keneen jaa ngeen jëf